xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. 18 supporters sénégalais yi nga xam ne ñoom lañ tegoon loxo ci match final bi nga xam ne moom moo doon jaar ci diggante réewu Sénégal ak réewu Maroc démb ci procès bi nga xam ne moom lañ daan amal seen jëmm jëloon nañ ay daan yu 10 daal di koy teg seen ndodd. si li ni mel procureur bi nga xam ne moom moo doon représenté roi Mohammed VI di procureur buy daal di représenté état bu Maroc moom dafa daal di dugal 18 supporters sénégalais yi daal di sàkku ci juge bi ngir mu daal di jël ay daan yu 10 daal di koy teg seen ndodd. waaye tamit waa partie civile bi nga xam ne ñoom ñoo doon teewal marocains yi tamit dañoo daal di sàkku ci juge bi ngir ñu daal di jël ay daan yu 10 daal di koy teg ci ndodd supporteru sénégalais yi. te sàkkuteef boobee le juge bi mujjee daal di jël daal di koy teg ci ndoddu supporter sénégalais yi ndax am na ñoo xam ne juge bi daal dinay jël ci lu tolloog 3 weeru kaso daal di koy teg seen ndodd. ñenn ñi mu daal di jël juróom benn weeru kaso daal di koy teg seen ndodd. am ñoo xam ne atu kaso la jël daal di koy teg seen ndodd. ate boobee nga xam ne moom la juge bi daal di dénk dossier bi daal di amal 10 bi nga xam ne ginnaaw ba mu ko prononcé ba noppi am na supporter sénégalais yoo xam ne fañ taxaw lañ daanu daal di xëm ndax mënuñu woon a gëm li ni mel. donc lu daal di xew démb ca Maroc du lenn lu dut akub jaay doole gi nga xam ne autorité marocaine yi ñoo ngi continuer di ko exercer ci supporters sénégalais yi nga xam ne ñëpp daal di nañuy gis que ne dañ leen a song woon ñuy daal di fëyu waaye songuñu woon kenn ci match final bi nga xam ne moom moo doon jaar ci diggante réewu Sénégal ak réewu Maroc. si li ni mel nag ñoo ngi xaar autorité sénégalais yi tamit daal di ci jël ay décisions yu ferme daal di répondre réewu Maroc ndax liñ amal ci supporters sénégalais yi du lenn lu dul jaay doole ak wone que ne duñ ay sportif ay rancunier lañ te ay ñu soxor lañ te li ni mel rek moom moo sabab ñu daal di jël 18 supporters sénégalais yooyee daal di jël ay peine yu 10 daal di koy teg seen ndodd. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.